kon ñu dellu ci sëriñ bi ki nga xam ne li nga am yéene na la boo ko amul mu wutale la li mu def ci xam-xam dafa jaar ci téere xam-xam yépp résumé ko yombalal ko lool gàttal ko ba pare teg ko suñu disposition te booba ordinateur amagul booba roon la ordinateur jur booba téere yi dafa jafe mu baax ko ñëpp ñu bëgg fopp yoon woowu nga xam ne mooy yoonu njub nga doon wax léegi mu ñëpp man cee jaar yërëmante ñëpp nekk benn kenn ku ne doo tooñ ku la tooñ nga jéggal ko te koo man ci jàppale ko nga jàppale ko gis nañ ne nasaraan bi bu ndoxatal na ko yóbbu nañ ko 33 ans yoo xam ne dañ ko privé de sa liberté amul liberté 33 ans te fa boo xam ne adamtu an al-ahdaai turan wati man nafaahum bi xayri sarmadan lastu adfaw c'est ça qui est intéressant boo ko doon seet ci àll bi I don't retaliate I won't retaliate I will not retaliate mooy duma fayu moo indi lépp boo gisee ñi nga xam ne ñooñu jëloon en captivité jaarale ko ci njaayam jaam jaarale ko ci impérialisme jaarale ko ci colonisation non mais parce que ñoom ci ñu bare bari boo fekkee da ngaa nekk résistant dañ lay jeexal ndax dañuy ragal nga fayu am na ñoo xam ne ba ci ku mel ne Kadhafi bi ñu ko reyee dañ koo def dóom sànni ko wala boobu ñu nëbb balam parce que xam nañ ne mbokk ya tôt ou tard dañu mas a fayoon te moo indi addina ji fii mu toll nii ci aw ay waaye moom dafa wax ne du ma fayu liñ ma daj yóbbu ma fu ne lu ne ma daj ko jéggal naa leen te du ma fayu c'est très important loolu mu ci tegu léegi dangay gis ñaari nit nekk ci génn kër bi fa mën a ne ñu ñàkk fayda tax ñu xàjjaloo te gis jullit bi wër te fanaloo mer ci këram waaye Sëriñ Tuubaa xoolal ma foofee mu toll waaw la mu daj fanweeri at ak ñett mu daj ko na ko ci loxo yi jàmbur ba noppi ne jéggal naa leen waaye nag du ma fayu yoon de nag foofee mën a gën ñu baree bari ci jikko ndax nit mën na laa tooñ nga ñu ko xaaree feneen wala nga ñu ko xaaree feneen kon suñu gàllankoor ni ñu ko waxee alhamdulilah dégg nañ ko bu baax te noonu ñaan yu bari ñu ko déggee ñu jëfe ko noonu jéem a am jikko yu rafet yooyu mooy jikkoy Xaadimu Rasuul jikkoy Xaadimu Rasuul dina ko ci njaboot gi itam muy njabootam képp kenn ku ne yar na la jàngal na la tolloole ko itam ci kenn ku ne maqaama ma nga am mérite ba nga am mu jox la koo xam ne sax du woon sa waajur wala mbokk bi taxul mu demee noonu ak foo mën a jóge la nga def ca la lay àttee moo tax cheikh si am fi cheikh soosé tey jii la mu defoon ci moom kenn mënu ko dindi moo tax alhamdulilah séddale bu am solo ak maye bu am solo la def moo tax gis nga cheikh bi ci boppam bi mu sosee dëkk bi da cee boole ñëpp kenn ko ne lay sa minute rek mu jox la ko waaw kon alhamdulilah day daal di dëggal li mu waxoon ne kenn ku ne la nga baax rek laa bokk ak yow moom Sëriñ Tuubaa kon alhamdulilah ñu koy sant bu baax a baax di ñaan suñu borom yokk leeram te taasu ci barkeem ci waxtu wu ne ku ma tax xam ne la ndax yaakaar naa ni wumpule ko rek waaye kenn bañu ñàkk koo xam nag mën naa am yéen ñi nga xam ne seeni pexe ci waxtu wu ne mooy di ko xam ne bari na ngeen fi liggéey loo xam ne wax dëgg yàlla war ngeen a sant bu baax a baax mat ngeen a sant bu baax ndax ci liggéey Sëriñ Tuubaa ngeen di yow ci ngeen di dox ci ngeen di nelaw ci ngeen di liggéey ci ngeen di def lu ngeen di def waxtu wu ne ngeen Sëriñ Tuubaa la ñuy xam te dañ ko war a ku mel noonu boo ko amee ci réew dafa mën a indi développement
xoolal màggalu Touba 480 à peu près milliards lu ko mën a indi cim réew te bi ñu defee statistique yooyu yàgg na ab équipe bu wóor ñoo ñëw gëstu ba xam loolu am réew nga gis mu am hémorragie monétaire loo xam ne dafay génn réew ma moo xam lu mu ko mën a génn te bari na façon mën na jaar ci pèlerinage mën na jaar ci façon bu ne génn réew mais màggal bi ci fukki fan ak juróom dana delloo si waat loolu ci biir Sénégal lu am solo la yooyu yëpp dafa matal te loolu jikko ju rafete ko indi muy jikko yi Sëriñ Tuubaa moo ko indi kon njariñam bari boo seetee 100 kilomètres à la ronde autour de Touba ay baykat ñooy jógee fu ne indi seeni saret bu ñuy ñëw loxoy neen la ñuy indi bu ñuy dellu danañ am xaalis amul dund lu ñuy wax rive de soudure am luñ mën a suturloo ba nawet bi jàll alhamdulilahi rabbil alamin kooka jàppale na état ci rôle ba mu war a jouer ci réew mi muy un rôle régalien loolu Sëriñ Tuubaa def na kon alhamdulilah ku mel noonu ba noppi yéene na lépp la nga yor lépp mu bàyyi ko yow dooleel ñépp alhamdulilah rabbil alamin kenn mu leen a fay di seen jëf yàlla ñu am fay yàlla leen fay dara lay Sëriñ Tuubaa waaye nag da nga cee joxewaat exemple ndax lépp lu nga mas a jox rek delloo nga loolu waat Sëriñ Tuubaa te loolu dana leer ni ñu le 20 incha allah kon ñi ci des ñu ngi leen di sant bu baax ñu fi teew bëri ñu ngeen mën a ñëw ñun taalibe yi ñun xarit yi ñun mbokk yi ñun am jàmm bi maa ngi sant ñëpp bëri ñu ngeen mën a ñëw ndax lu ñu xew la rek wax dëgg yàlla kenn ku ne xam nañ ne boo ko mënoon a jël en charge yow dong da nga koy jël te loolu day moo sama xol sedd na ci lool ak fu waay mën a nekk waaw muy lu wër Baal muy lu wër Tëngéej muy lu wër Touba muy lu wër Dakar muy lu nekk à l'étranger ñëpp koo xam ne rek sunu wëlëre nga gis nañ sa taxawaay ci ñun ci sa farlu ci ñun ndax dëgg yàlla te itam day seenu baax rek waaye daañu ci dañuy jàpp ne ay ñoo bokk rek Sëriñ Tuubaa nu boole ñu bokk ne ci taalibe waaye yàlla def na fi ngeen ma teg xam nañ ko bu baax waaye teewul ay ñoo bokk ay bokki taalibe rek laa leen jàpp ndax noonu la war a demee Sëriñ Tuubaa noonu la war a demee waaw lii rek la kon ñoo ngi sant bu baax daayira yi itam fépp fu ñu fi nekk muy daayira yi nekk Italie te àddina bi si Amadou ñaan yor ko mu wër àddina bi yëpp nga xam ne ci seen groupe WhatsApp lañ yor li ñuy def lépp maa ngi koy gis daayira may ma loolu ni bii nga xam ne suñu Cheikh doo ko jiite sëñ Abdoulaye nga santal ma leen ñoom ñëpp waaw kenn ku ne boo sañoon guddeeg bëccëg luy sama soxla rek yow doo ma yàgg koy defal sa bopp keneen du ci bokk waaw te gis nañu suñu seen i xarakaat seen i yëngatu ci waxtu wu ne waaw lii fi nekk rek wane na ko alhamdulilah rabbil alamin bu dee bëccëg yéen a ngi ci kër sëñ Aliou gii ñu defaral itam wax dëgg yàlla xam naa la des bariwul waaye sonn nañu fa lool waaw yaakaar naa ne dana bari ñoo xam ne bu ñu fa demee dootuñu ko xam ne loolu kon ñoo ciy sant bu baax ndax amul ñun sëñ Ahmad ak sëñ Aliou mooy ñu ndax ñooy suñu wéeruwaay ñoo ngi xamal sëñ Modou Moustapha ñooñu ci boole ñooñu boole ak sëñ kon nag ñoo ngi leen di sant yéen itam waaw bu baax a baax a baax di sant ñëpp képp koo xam ne ñëw nga ci màggal bi rek loolu day sant bu baax a baax a baax kon li nga doon wax rek di si kàddu ci jikko yi nag mën naa waxtaane bu baax ndax dafa yàqu lu ci bari te àddina fëkk ko mooy instrument yi ñu fi indi muy téléphone ak réseaux sociaux yi ak yeneen yi xew te préparé wuñ ñu ci dañu jékki-jékki rek indi ko bu ko defee day mel ni aw xal mu ñëw rek ak wala këriñ ak xal ak ngelaw
bu fa nekkee du ñàkk fu wàllu si moom bu ñu jegee rek du ñàkk fu wàllu si moom xale bi nag dafa am ni ñu ko war a mën a seet mooy am xel mooy nite li nga xam ne sëñ Modou Moustapha la ko sëñ Tuubaa digaloon na ko yow li nga soxla ci yow mooy nga nekk nit nga nite waaw parce que nit ku nitewul amul solo waaw nite rek bu fekkee nite rek nag ci ngay yorum xel xam la ngay war a def xam la ngay war a bàyyi xam li sëñ Tuubaa tuddee lu mën a def la lu ëpp a def la lu bon lu ëpp a def la waaw da ngeen ko ni fii wax bu ko defee xal boo ko yoree tey bu la neexee nga togg ci def ci lu la neex waaye boo ko yorul akum xel mën nga caa lakk bu ca xel ma bokkul mën nga caa lakk loolu nag la fi yii fi nekk ba yàq jikko yi nekk ñu ko jëkk a tàmbalee ci njàngum tubaab ci école te lañ ko jëkk a tàmbalee parce que dañoo ñëw jàng nàmpatal mel ni ki nga xam ne dañ koy daa féegul ngañ ko jox meew étape bu ne xam nañ ko psychologue bi xam nañ ko étape bu mu toll ci addinaam bu ne xam nañ lañ fa war a def boo tolloo ci dem ba war a jàng xam nañ ne meew ma ne boo demee ba entrée en sixième xam nañ meew ma ne nga dem ba war a def bac ñu dugal ci yow nekk gëm yàlla bu nga dugg ci ay notion philosophique yoo xam ne amu ci ñoom kenn ku ci mas a gëm yàlla daan ci waaw fexe la ba nga def nga négativer sa bopp fexe ba ne def table rase la négation de soi waaw buñ demee ba nga xam ne nag dem nañ ba nga xam ne yóbbu nañ la nag ci tugal ñu fexe ba jéem laa def loo xam ne liñ daan def di ko fay yow da nga leen ko defal ci zéro ba noppi di ca tiitawu waaw loolu yàq na lu bëree bëri ci biir lu bëri foofu la tàmbalee waaw muy complexe d'infériorité bi ñu imposé ñoom am complexe de supériorité lu bëree bëri foofu la yàq waaw lu ñëw ñu consommé am réew da ngay fonk sa culture fonk sa diine fonk sa culture fonk sa cosaan fonk sa aada fonk sa bopp mais boo fonkul sa bopp kenn nga xam ne ñëwoon na ba not la def la jaam du bis du ma sa ñëw mukk ba mu fonk la ni nga war a fonke sa bopp mu mu tane noo war a dellu si xam ne ñu constitution une nation waaw xam li ñu war a war ci suñu nation boobu nañ war a def ba mu war a dox du ñu ay dof kenn waruñu koo jàngal suñuy bëgg-bëgg waruñu ko jaral ñu yàq ko suñuy xememteef waruñu ba jaral ñu yàq ko ñu war a nekk benn defar réew mi mu nekkal lu fi loolee kat projet de société la boo xam ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa ba kéwal waaw kenn ku ne yéene sa morom jàmm yéene sa morom sax lu ëpp la nga yéene sa bopp buñ ko jëfee loolu jàmm danañu bay di liggéey waaw liggéey gi mooy tax nga mën a am sa ngor ba kenn du la abali bët ndax ki la mënal dalay sañal te nee na bu boobaa yàlla na fekk muy kalawal sañ ndax fam ki la abali bët fu mu bëgg rek foofu ngay xool kon bu ñu mënee moytu loolu rek alhamdulilah nekk ci liggéey jaamu yàlla fexe ba kenn ku ne am loo as góor day tëdd day am ci lu mu góor te loolu jom a koy maye jëm yàlla koy maye nangoo liggéey loolu ci lañu Sëñ Tuubaa xeer kon loolu bu amee bis bi jikko yu rafet yooyu ñu fexe ba mu dugal ko ci suñuy xol nekk ci suñuy xel loola jikko yooyu dañu war a fu ñu toll di sàmmante moom waaye dafa am yu xew ci Sénégal yoo xam ne loolee Sëñ Tuubaa tegtal rek moo ci mën a mucc mooy tax a mën a mucc mooy loolu mën a dox ndax nit ki li ma koy waxee da ngay gis nit ñu ne jiw kat nii la mel te néew na ko koy netti li waxee ko nam demee comme jëw dafa xew te nit ñi dañuy gën a gëm mooy fa ñu gën a xalaat ne fa la gën a bëri waaw bu waxee ne rajo bee ko wax wala télévision ba wax wala daal di koy gëm fi ça c'est gratuitement te néew na kañ lay wax ci moom ñu wax ci wax yin wu baax bu ko defee nga gëm muy benn ñaareel bi itam nit ki fi nga ko attee rek fi mu toll ci sa xol rek fi nga koy bëgg a atte waaw te doo ko xool ba xam étudier ko jaxasoon moom donjoog moom ba xam lan mooy jikkoom lan mooy xelam lan mooy xalaatam ñetteel ba mooy
alal ak daraja kenn ku ne yaa ngi bëgg daraja yaa ngi bëgg alal ku la xaw a xusi sax nga am problème mais Europe boo fa demee da nga mbëkkanteeg nit bu ne la pardon fekk yow yaa ko mbëkk fii da nga mbëkkanteeg nit teyoo ko nga ne ko baal ma mu ne waaye yow demal fële nga naan ma baal façon jikko yooyu dafa mat a génn ci yooyu bu ko defee alal ak daraja ji moo indi loolu ndax ak rëy lay indi te Sëñ Tuubaa dafa dindi ak rëy ci ñun alal ji itam jàpp nañ ne ñu bari gëmatuñu yàlla ngir alal leen gën a lépp bu ko defee loolu ñaar lay indi mooy giiroo ak jëkkante ak buuxante ba tax na koo mënta jaar ci kawam jàll rek da nga koy daal def ab noonu ñeenteel ba mooy lu gën a garaawati mooy nit ki bu fekkente ne gis nga ci moom loo xam ne jàpp nga ne lii ëppale na la ko rek nga daal di koy bëgg añaane ko lool yooyu jikko dafay bari te dafa fatt réew mi daf ko fatt mooy nga bëgg a noyyi te doo mën a noyyi waaw dafa fatt réew mi lu mat a génn ci jikko yooyu kon jikko yooyu lii ngeen wax fii rek moo ci mën a muslu waaw muy delloo ko fa ko Sëriñ Tuubaa bàyyi woon ak mag ñu baax na seen jikko yooyu tedd yu rafet kenn ku ne boo gis sa moroom jullit boo gis ak sa moroom bindéef boo gis ni nga yéene sa bopp nga yéene ko wala lu ko ëpp ci lu aw yiw nga yéene ko loo mën ci defal ko lu baax nga defal ko ci lu baax di ko yërëm réglé na problème bi wajal saxirana yuwaqirul kabir wajal kabirana yu'aynu li saxir ñaan suñu borom ne ko fexeel ba maa ngi lay ñaan xale yi weg mag ñi yërëm ndaw ñi solution ñëw na bu xale yi wegee mag ñi yërëm ndaw ñi jàmm am réglé na ko Serigne Touba noonu la ko gis kon nag yàlla nañ ko yàgg màggal di ko yàgg waxtaane di njariñam yi di yàgg baawal ñu ko yàgg jëriñoo yàlla may ñu gudd fan ak wér gi yaram ak liggéey bu barkeel njaboot bu barkeel bi jaay seen bu jot yàlla may ñu wér ak tal ak kattan goo xam ne danañ ko gën a mën a jaamoo bi jaay seen bu jot ñoo ngi sant ñi fi teew yëpp di gërëm yëpp suñu si daal ñu ngi sant bu baax ñu Ousmane waaw ñu ngi leen di sant yéen ñëpp suñu ñun ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax sëñ Mamadou Diass ñu ngi koy santal ma ñëpp itam ci njaboot gi ñu ko Alaaji Mamadou waaw ñu ngi sant ñëpp waaw ñëpp laa sant daal képp ku fi teew koo xam ne nekkoon nga ci daara bi nekk nga ci daayira bi bokkoon nañu jàng bokkoon nañu nekk ngay sama wëllëre ci suñu xarit ku mën a doon ku ne te nga teew ci ak ya ci teew te amoon yéene teew ci yéen ñëpp noonu ngeen di boole sant bu baax a baax a baax yéen baal ma àq nag parce que bi may wax dama bëgg sama wax gën a leer ba nga xam ne baat bu ma bëgg a tànn rek xeeb ko beneen bu ñëwee bëgg a dàq ba ca des loolu rek la te loolu Serigne Touba jàll na ko ndax noonu lees ko war a mën a waxtaanal ndax léppam dafa jag te la suñu borom tabaraka wa taala li mu yemale woon ak kenn suñu borom moom moo ko ñëw teg ko foofu ni ma leen wax léegi dëkk boo xam ne ni ñu ko sosee ngir l'islam boobaa léegi siècle la toll mu nekk la deuxième capitale du pays sur le plan démographique ak sur le plan économique loolu boo ko doon seet ci àddina bi amul te l'islam tax ñu sos dëkk amul waaw kon ñoo ngi sant yàlla di leen sant di leen gërëm di ñaan ñu yàgg fee teew di ñaan suñu borom faj aajo yëpp mu jaay seen yu jóg ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yàlla nga fi yàgg ci mooy ginnaaw bi ñu sante sëñ Gana di ko santaat di koy comme ni Serigne Touba di sant lool santaane lool sant gi muy sant boobu tabaraka waaw foofu lañ ko mayu di sant sëñ Mountakha Mbacké démb dama fee alona ku ma lofeen sama xarit daa ñëw ci sama saal ñu waxtaan rek sëñ am sëñ Cheikh Abdou Khadir bi fi doon a jógee ñuy wax joo xam ne lañ fa wax lépp
sëñ Mountakha daal di ñëw firndeel ko ci xar moo xam ne man naw nag firndeel ko ci biir waxtaan bi rek muy kiimaan boo xam ne yàlla na ko yàlla sàmmal fekk lu ko jiitu it mu yónnee ma woon aw fas tudde ko imaan imaan la jiitu lépp imaan islam ihsan doole imaan mooy fondation mooy fondement waaw ndax ci ngay mën a joxe ngëm ba mën a def shahada iman alhamdulilahi rabbil alamin kon noo ngi koy sant yàlla di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba ni mu fi mu bëgg a àggale yoonu Cheikhul Khadim suñu borom may ko kàttan ba mu eggale ko ci darajee Cheikh bi ñu ñu ngi sant ñëpp surtout saa sant dafa tukki ñu gën a ñëw ba dafa fekk bitim réew aussi ñaan te ñu ngi lay dellu ci sant bu baax a baax a baax ñu ngi su baax rek ñu leen di suñu ba bari na mat a fonk la jërëjëf jërëjëf